jërë ngeen jëf mbokki internet yi yéen ñi safoo di seetaan Buzz SN TV daleen ak jaam si seen actu du jour tey seen actu du jour dañu koy doore ak Thiané ñu gën koo xam ci Fina gannaaw ba nga xamante ne ñi rek daal dinay yëkki ay kàddu jëmale ci coowal Sweet Beauté Adji Sarr Ousmane Sonko nee na rek daal dinay jot a maase di njiitu Pastef ci atum 2010 te ci boobu lépp jamono mi nga amoon fukki at te ci jamono jile mi ngi am ñaar fukki at ak benn nee na rek ba muy maase di Ousmane Sonko musu ko proposé lu ñàkk fula teyit ba muy liggéey foofee ci Sweet Beauté Ndeye Khady Ndiaye di borom solo ba musul nangu li nga xamante ne ñi rek moo di massage plus maanaam foofee ñu doon liggéeyee massage plus amu fa woon waaye rek kële di Thiané la mu bëgg a xam le rek moo di Adji Sarr la muy wax dara amu ci te moom mi la di Thiané jamono jilee daal dinay ber daaraay boppam am salon de massage boppam am ay jànk boppam loolee waral mu ne Adji Sarr la muy wax dara amu ci ndaxte njiitu Pastef ba mu koy maase musu ko proposé loo xamante ne ñi rek lu ñàkk fayda la gannaaw ba nga xamante ne ñi nag yooyee kàddu daal dina koy yëkkati nee na jugul di jot ay menaces guddeeg bëccëg ñoo xamante ne ñi rek dañu koy proposé ay massage plus waaye rek bu bañee dem na sax bay wax ni jot nañu ko fee booleel ak benn xale bu góor boo xamante ne ñi rek xamuloon lan la ko kookee bëggal waaye rek jot nañu fee songo ñoom ñaar waaye rek ñu koy waxal ni moom day jaay boppam ay audio yoo xamante ne ñi rek ñu ngi ko koy tuumaal nii rek dañu ko yor ci moom mi leen nag di Thiané ñu koy tuumaal ba léegi ne rek ëmb na fi yàq ko fi te loolee dara amu ci la ko waral nag moo di kàddu yi nga xamante ne ñi rek waxoon na ko benn xaritam nee na loolee waral nag mu ñëw foog mu wax lii nii nga xamante ne ñi rek xam na ko ci bi lépp dossier ngir mu mën a am jàmm. leneen la ñuy wax ñu àddu wax ci coowal Cheikh Bara Ndiaye ak Maître El Hadji Diouf gannaaw ba nga xamante ne ñi rek la di Cheikh Bara Ndiaye yëkkati woon na fi ay kaddu ni que la di Maître El Hadji Diouf dafa daal di rëq ci ay nawlem nawle ba nag du lenn lu dul duus ba nee na rek dafa daal di dugg si duus daal di daanu daal di rëq wala sax mu daal di damm yooyee kaddu gannaaw ba nga xamante ne ñi rek borom def gis daal dina koy yëkkati Maître El Hadji Diouf niki démb daal dina ci addu ca micro Seneweb ba la ko daal di yaatale ak benn journaliste moom leen ak di ex avocat bile gannaaw ba nga xamante ne ni sax dañu ko suspendre mun nañoo jël maître ba daal di koy tegee nele di ko woowee El Hadji Diouf jamono jile nee na rek Cheikh Bara Ndiaye du waxkatu dëgg la muy wax dara amu ci te it gis nañu ko ci ab posture boo xamante ne ni rek ma ngay wane ni dammuloo dara dalu ko te it borom def gis ba mu yëkkatee yooyee kàddu nee na jugul di jot ay message yu bare bari yoo xamante ne ñi rek ñu ngi koy nemmeeku jàpp ni dafa feebar te it dara dalu ko nee na rek kële di Cheikh Bara Ndiaye ab manipulateur la du waxkatu dëgg te it day wax lu ne ci sama der bi maanaam damay saaga waaye loolee lépp dara garaaw si waaye rek li nga xamante ne ñi wax na ko moom Maître El Hadji Diouf ma nga koy firndeel gis nañu ko ci ab vidéo boobee muy tëb di dal di wane ni rek maanaam dara dalu ko moom mi lee di ex avocat bi di Maître El Hadji Diouf gannaaw ba nga xamante ne nii sax gëjoon nañu ko gis trop waaye nee na mënutoon ñàkk a génn ngir leeral li ni mel na ndaxte rek ak mbokkam wala sax ñeneen ak ñeneen ñi ngi ko doon woo di ko nemmeeku jàppoon ni dafa daal di rëq wala sax mu daal di damm. du wax ci wàllum people gannaaw ba nga xamante ne nii rek di Pape Demba nekkoon acteur principal foofee ci série Emprise mu di ab série boo xamante ne nii rek Marodi TV moo ko doon produire moom it rek daal dinay takk soxna ka mu takk rek nekkutoon nag ci série gannaaw ba nga xamante ne nii rek ci xibaar yi ñuy jot nee nañu rek Amérique la nekkoon moom mi rek gis nañu fa ay mbokkam ak ña nga xamante ne nii rek ñoom la bokkaloon série ba ku ci mel ni copinam di Soukeyna moom nag di Pape Demba ñi ngi koy ñaanal heure ménage du wax ci Aboubacry Sy ñu gën koo xam ci Bouba chinois gannaaw ba nga xamante ne ñi rek daal dinay ñëwaat ci parcours am gannaaw ba nga xamante ne ñi rek ci banditisme bi nga xamante ne ñi rek ci la nekkoon ñu ràññee ko ci Afrique surtout file ci Sénégal ak gang ba nga xamante ne ñi rek moom moo ko doon jiite moom li nekk di Bouba chinois daal dinay ñëwaat ci agression yi nga xamante ne ñi rek defoon na ko te it ma ngay fàttali
xaalis ba nga xamante ne ni rek daal dina koy sàccoon ci jabaru kële di ex président bu Sénégal di Abdou Diouf Elisabeth Diouf lu tolloon ci 99 millions gannaaw ba nga xamante ne ni sa dikkaat ñeen ci arrestation ñi ñu ko defoon ñi ñu ko jàppoon ci Rebeuss ak tendre piège ñu ko tendroon moom mi la nag di Bouba Chinois à cœur ouvert ca micro Dakar Actu daal dinay ñëwaat ci parcours am bu baax a baax gannaaw ba nga xamante ne ni sax nee na rek ca prison bu Rebeuss moom mi rek moom moo fa njëkk daal di rëcc moom mi la nag di Bouba Chinois moo daal di yëkki yooyee kaddu ca micro Dakar Actu jeexale xibaar yi ak wàllu tàggat yaram gannaaw ba nga xamante ne ni rek le retour de Ñanco Sadio Mané moom mi la nag di Sadio Mané gis nañu ko mu retourné ci terrain bu football bi gannaaw ba yeexoon seen match bu ñu doon amal contre Union Berlin moom mi la nag di Sadio Mané daal di nay dugg ci ñaareelu mi-temps ba gannaaw ba nga xamante ne ni sax kookee di Coman moo daal di ko may moom mi la nag di Sadio Mané bu mu paree ci boobu lépp match daal di nay addu ca micro journaliste ba ñu ko tàllalee ak cœur ouvert nee na rek namoon na li nga xamante ne ni rek moo di terrain yi te blessure ba nga xamante ne ni rek moo ko daloon gisoon nañu ko mu retourné woon ci entraînement ya mais rek yàqamti woon na daal di retourné ci terrain yi mbokki internet yi ñu doon teewlu ci yile jotaay xibaar ngi leen jox dig daje ba ëllëg incha allah